toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Aussi liggéey bu mu nekk di def aussi di nuyu monsieur Thierno Gueye di am contentement bu baax tey ñëw fii ci hôtel rencontrer notre président, notre leader, notre mentor dans le cadre ñu appuyer ko parce que su ñëwee ne rencontre c'est pour donner les parrainages mooy ñëw ñu apporter ñu les amis apporter suñu soutien apporter suñu appui parce que liñ gëm tey mooy lu ñëpp wax rek yow lañ bëggoon nga nekk candidat man dama jàpp ne ba léegi yow yaay nekk candidat parce que liggéey bi lépp lu ci manti nekk am na fu la ko jox am na cër buñ la ko tegale donc loolu génnul tey dama koy misaal comme kuy ànd yóbbu sa mbër ci làmb ji nga yore cumbukaay gi kooku bëggul lu dul sa mbër daan rek nga ñibbi ànd ak victoire bi donc loolu moo tax ñun supporters yi liñ ci mën dinañ ko def mais tout en sachant que nag kenn du yow way kenn du yow dinañ la préparer ci kaw waaye di la préparer ci suuf ñu ngi lay préparer ci kaw bu baax ndax nga xam yow sa dayoo bi nga am mais nag ñu ngi lay préparer ci underground bi ci suuf donc ci loolu damay lancer un appel encore une fois comme étant jeune damay wax ak la jeunesse wax ne tey liggéey bi ñun ñoo ko moom ñun ñoo koy gàddu gis nga liggéey bi du dara mooy ñu dem yee ñu nelaw tey actualité politique fu mu toll Sénégal dañoo nelawloo nit ñi dañoo nelawloo la population désorienté leen ci dans un mauvais sens boo xam ne xamuñ sax ci lu nekk donc nag ñun ñu xam ne au moins yàlla dimbale ñu la jeunesse éveillée et consciente nañ jóg ñu yeete ñooñu parce que dañ koy wax à part Abdoulaye Diouf Sarr notre mentor fu mu nekk dañoo war a dal suñ xel xam ne lii c'est le bon sens ndax tey nit ki baax na dañ naa ndax mbokk yaa ko wax donc nag ñëpp pratiquement fi toog wax na ne tey fi nga jaar ak Abdoulaye Diouf Sarr ak lu mu la defal mais man dama gëm lu John Kennedy waxoon don't ask what your country can do for you but what you do for your country yow lan ngay defal sa askan bi au lieu que ngay toog ne kii lii la may defal donc man président ñu ngi lay renouveler encore une fois je parle au nom du département de Nioro ñun dañ la bëgg te yàlla tax parce que li ngay jëf sa dëkk moo tax ak liñ ci teg ak ñu xam sa charisme xam sa compétence xam ne tey yow mii luy ma avancé loo réew mi ci sa loxo la nekk donc ñun loolu leen la jàppee et encore une fois ñu ngi gërëmaat coordination bi yëpp surtout di gërëm les ADS cadres bu baax ci seen taxawaay merci beaucoup. maa ngi nuyoo l'islam di asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu te di ziare ñëpp di féliciter sunu président di féliciter aussi collaborateurs yi mu nekkal di nuyu ñëpp man nag sama wax daanaka du gàtt su ma nee du gàtt mooy mën naa fee toog ba suba di wax ci lu baax loo xamante ne ki lu ma déggal sunu mentor di Abdoulaye Diouf Sarr man personnellement la ma indi ca moom xam na ko kilifa yu mag yu ne ci réew mi yoo xam ne bokk nañ fu kawe ñu yàgg ko observer yàgg gis li muy def mais lañ doon xool lépp bi ñu ñëwee en réalité li ma jot a dégg fii ci fu mu jaar ak ay nit ci lu baax loolu wane na ne kon c'est une chance pour le Sénégal c'est une chance pour l'Afrique c'est une chance pour le monde entier parce que am doomu Sénégal bu mel nii nga di ko nëbb wane woo ko te fi mu jaar yëpp fu mu jaar muy ay résultats liñ naan magique lu mu laal rek loolu suñu borom da koy barkeel enfin ñun boog de loin lañ ko doon observer loolu lañ gis ci moom kon chance la pour Yoff chance la pour réew mi ci gàttal nag su ngeen gisee ma ñëw damaa gis ne ba tey rek taxawu ga ca war dëgg ci moom mi am na wet gum desee au niveau national ak peut-être au niveau international maa ngi félicité nag ADS yi nga xam ne man ci laa bokk les amis de Diouf Sarr ci laa bokk mais ci suñ réunion bu mujj bii man jotu ma woon a ñëw mais maa ngi ko doon suivre par vidéo maa ngi connecté woon lam fa jot a wax ci laa tenir compte ba moo tax tey ma di ko proposer assemblée bi que ñu gën a jàppante gën a yaatal mbir mi ba kenn dootul wax waxu Yoff ak waxu Dakar mais on va parler au niveau national le président de la République wóor ko ne ko kat Abdoulaye Diouf Sarr mi
bu ñu doon génnee li mu participer ci élection yi pour Amadou Ba gagné suñ ko ci génnee dara dootu ci des donc loolu moo war a doon suñu objectif ñun nag à notre niveau participer nañ ci lañ mënoon ci parrainage bi ak suñu yëfi bopp mais li ma bëgg ngeen xam daal mooy lii début la ñu gën a góorgóorlu luñ def ñu xeeb ko te wax dëgg yàlla maa ngi koy félicité waat ndax wax ji daal bëgguma mu gudd ndax wax ji gudd mënewuma ko. maa ngi lay gërëm baax soxna si. jërëjëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne.